man li jëm ci wu may gaay dama ne la barke alxuraanu karim jaaxaan jeexee dëgg dama li jëm ci wu ma yooyu man amul li ma ragal wàccul ci kaw suuf ma ragal nga dama la làkkul ay chinois de làkkul ay anglais olof yu leer nañ la joxe barke Serigne Touba Mbacke bu ngeen jàppee ne da ngeen di langaamu di bëgg a Serigne bi dafa ni bu ñu maytu réew mi dana yegg ci fayantoo jàpp as gor gu set wecc di ko yàq di ko wax lu ñaaw lu nekk ba nga xamante ne ak njabootam duñ mën a génn loolu fan la visé wu yéen a fekk gor gu set wecc yorum njabootam yor ñaari soxnaam di góorgóorlu di jaamu yàlla réew mi bëgg ko mbooloo mi bëgg ko nga ni kut ko dinaa tas famille yàqu ko fi ngeen njëkkee mooy bu faloo màggal do am fen ngeen màggal gi ren la dàq te gàmmu gay nar a dàqat yi barki Serigne Touba Mbacke ngeen fenati ni salafiste la fenati ngeen. yaa ma ko gën a xam Kopar Express yi gars yi daan def. kii ko daan Hannibal Jim Hannibal gars yi ñi jàpp Ousmane Diagne Jim loolu xam nga nu mu def. ndeysaan non non pour waxuma détails yi ñu ko jàpp. tooñ mais pur et dur mooy li ma lay wax. maanaam xoolal tooñ. xam nga Kopar Express. waaw. ñi ko moom. ñi ngi France. dafa am koo xam ne mi ngi mel ne bii su ngoone ñu ne ko woon dañuy tijji benn société. loo ci mën a def mu ne man actionnaire laa ci maa ci def li actionnaire. waaw actionnaire bi mooy ba. waaw. ñooñaa nga France de. ñu ne léegi dañ leen a bëgg a topp ba xam. liñ fi ñoo financé loo xam ne nii dañoo jox ay nit xaalis yoo xam ne mën naa daaneel état. nee nañ xaalis bi sénégalais yi doon dajale loolu lu mën a daaneel état la. kon bu opposant amee 300 millions ci réew mi day daaneel état bi. léegi nag yow imagine waa xaaral rek benn mais yow booy jàpp. waaw Hannibal Jim yoonam nekku ci. dafa initier affaire bi ñëw Sénégal takk jabaram. di dox bu jub. nga fekk ko fa jàpp ko. loolu laa koy expliquer. dem bi nga ko jàppee nga enquête ci réew mi amoo koo ci mën a topp. nga dem non xoolal nga dem tontu nga dem jàpp koo xam ne ab actionnaire simple actionnaire nga jàpp ko téye. xoolal yow sañ ngaa wax ne. léegi dama ne la xam nga ceddo. xoolal dama ne man ñaari ne ma woon maanaam ab état dina tooñe nii ay population man du ma ko xalaat. loolu moo dal Hannibal Jim moo dal keneen mooy dama naan la. bii yoon ñu jagleel ko actualité socio-politique ginnaaw bi nga xamee ne duo bii nga xam ne wala tandem bii nga xam ne moom mooy Diomaye Sonko bu ñu ñëwee ci boppam réewum Sénégal boobu ba léegi kàddu yi nga xam ne moom la ñuy faral di dégg ne maanaam dëkk bi dafa dëgër këj liggéey amatul indi nañ chômage bu jéggi dayo ci réewum Sénégal xaalis amatul BTP bi mën la maanaam secteur yëpp a kat a kembe waaye lii nga xam ne moom lañ gis ci màggal Touba bi mooy maanaam teraanga yi nga xam ne gis nañ ko ci màggal Touba bernde yi nga xam ne gis nañ ko ci màggal Touba mais rawatina nag concours Paris en or yi nga xam ne moom la soxla yi di wane. kon de bu ñu waxee ne dëkk bi maanaam amul xaalis dëkk bi dafa dëgër kon loolu dina ma jaaxal ndaxte bu fekkee ne ay sénégalaises ñoom ñooy dem di màggale di fësal la nga xam ne lu nekk ci takkaay yi nga xam ne ñeewewuñ ko réew Mali ñeewewuñ ko Dubaï ñeewewuñ ko Arabie Saoudite maanaam mën nañ wax ne ren màggal bi la nga xam ne moo ci gën a fës mooy concours Paris en or yi nga xam ne bu ci nekk la muy jar ci njëg ci koppar rek kenn xamul nu mu toll ñu nekk li nga xam ne ñu ngi koy fësal ci réseaux sociaux yi waaye aussi lépp li nga xam ne dépense la jëm ci bernde ñu koy gis dëkk bu dëgër dëkk bu doxul dëkk bu amul xaalis li ni mel munta am kon bu fekkee ne dëkk bi dafa dëgër dafa am si ñi nga xam ne si ñoom la dëgëree waaye dëgërul ci ñenn ñi nga xam ne ñoom lañ gis ñu dem màggali seen xarit la woon. fini la màggal cap sur Chikori donc suba Chikori bon pour dire dara damay ñëw di wax dara quoi parce que dafa am lu ma constaté ci màggal gi dama gis gars yu bari di critiquer nit ñi di solo ne nit ñi di lekk ne nit ñi di naane nit ñi di nangam bon gis naa sax am naa constat bu ma def quoi sunu mbokk bërëde yi ñu si bare léegi seen discours yi denc nañ ko quoi mooy màggal daa xaraam ak nangam lii jaar na fii lii yàq la lii nangam lii ñoo bërëde yi bàyyi nañ ko mais par contre da ngay gis ñeneen ñoo xam ni dañuy gis nga àdduna il faudra que aussi nit ñi di solu nit ñi di naan nit ñi di lekk selon leur moyen kenn ku ne màggal aussi màggal la ñu woote bernde màggal bernde maanaam vous imaginez nit ku bàyyi lalam bàyyi këram bàyyi léppam màggal déjà amul ñoo xam ne dañuy jël vol ba Touba nga xam ne sax au moins même loolu sax bu amoon maanaam sacrifice la nit ki am na effort bu bare bu mu def léegi nit ki muy fekk si aussi nangu naa wàcce lalam nangu naa jël léppam nangoo jël alalam yéppam jox ko maanaam loolu dafa am njàngat mu ci am mooy maanaam li ñuy wax ci société partage solidarité partage maanaam nit ñi am na ñoo xam ne bisu màggal googu maanaam nit ñi bëgge
ak niñ leen di berndele fi seen xol di yegg am na ci ñoo xam ni amuñu woon accès ci loolu léegi nag sunu borom ni ñuy boolee weeru koor di ko worandoo ñun ñëpp di woreendoo maanaam ñu yëg douleuru koor noonu la ñuy booleendoo di wane na màggal beneen justificat la ci loolu néew ma koor la de mais justificat la ci genre yooyu maanaam beneen anam la boo xam ni sunu maanaam day Serigne Touba dafa boole ay mbooloo ci woote bi ñu woote dajale maanaam Serigne Touba moom ci coono la nekkoon mais coono ba mu ne la transformé mbégteem jaam yi defal ko mbégte pour jaamu yàlla yi ne leen nag ki am ak ki amut boole leen seeni dërëm ak seeni fukki dërëm bàyyi leen seen lépp bàyyi leen seeni lal bàyyi leen boole leen seeni lépp ngeen dajale ngeen ñëw ñu booloo loolu leçon la sax maanaam leçon la pour l'histoire de cette nation maanaam Sénégal ñun loolu lañ xamoon le vivre en commun c'est ça ce qu'on appelle le vivre en commun le vivre en commun amoon na ministère bu ñu doon tuddee solidarité et partage ministère yooyu amatul solidarité et partage maanaam nit ñi ngay togg di dajal nit ñi di jox ñuy lekk boo tax léegi boo seetloo nit ñi dajaloo yooyu dañ koy yéex a am sax ba buñ ko amee ci dëj sax da ngay yaakaar ni dëj bi mais nit ñi ni ñuy dajaloo noonu di xéewul am na ci ñoo xam ne mooy yiiwu sax ki wàññeeku mais des fois nit ñi dañ koy diaboliser seulement bon da ci am ñoo xam ne dañ ni ñu ciy def dafa ëpp mais boo amee yow mi faatule boo amee ku faatu booy gis mbooloo mi di nga yëg ni boo au moins mais boo présence mbooloo mi demee ci nga yëg tey jii waa Touba ñi dëkkee Touba bu gan yi di ñëw c'est vrai am na benn moment bu dara sotteegul di nga ne ci fitna mais bu mbir yi ñëwee ba gan yi ñëw ba berne yi daw ba lépp daw bu gan yi di ñibbi wallahi ni ngay wéete ñoom ni ñuy wéete du ñu bëgg gan gi ñibbi parce que kii la fekk si bàyyi lalam bàyyi kilimam bàyyi léppam jël otoom mën a faatu ci yoon bi mën a ñëw nga berneel ko jox ko li nga gën a am li nga gën a fonk jox ko li nga gën a fonk lañ wàcc sa lal jox ko jël lépp say lépp ngeen rangé ko mais imaginez waa Touba ci dëkk Touba maanaam moom chaque année mu démonter ay meubles am démonter nangam démonter pour yaatal gan yi mais loolu sa waay xéewal la loolu la leçon bu nu war a jàngal société la yaa rien à diaboliser dans tout ça gis naa nag ay mag yu ñàkk a fayda mag mu ñàkk a fayda mu mel ni El Hadj Assane Gueye El Hadj Assane Gueye toogoon na ci Covid bi saaga sénégalais yëpp sans exception tey mooy toogaat di ñaan yenn yoo xam ni ay ndoxum Tuuba ay nangam parce que dëkku fa El Hadj Assane amu ca kër am ay mag yu xamati mag ñoo xam ne devant leurs intérêts ils n'hésitent pas maanaam ils n'hésitent pas devant leurs intérêts pour insulter toute une nation et tout un peuple maanaam di ngat murit yi wala di tuutal màggal gi wala di jéem a saltel ay mag yoo xam ne ay El Hadj Assane ay mag yu doyadi lañ mag yu ñàkk fayda léegi nag dans tout ça génn nañ ci màggal gi gaa ñi am na ñuy takk dem Chikoor yi gaa yi dem leen Chikoor yi bégal leen man sax je déplore jusqu'à la dernière énergie suñu ministère de la jeunesse bi parce que ab ay jeunes liggéey dafa ànd ak aussi divertissement boo xam ne dafa ànd ak éducation mais ñun bon benn instant c'est vrai on est assez diverti dañoo foo ba réew mi tardé baax na nag maanaam ji baax na ñu koy def éducation di ko cumuler vacances dafa jot ay concert dañ ko war a organiser ay barab yoo xam ne xale yi dañ ci war a dem parce que nawetaan yi booy yi ñu bàyyi booy yi nawetaan yi booy yi parce que booy yi amuñu éducation yenn yi violence lañ am donc il faudra gars yi changer mentalité jeunesse bi def ko leneen maanaam ministère de la jeunesse maa ngi lay woo ci ngay organiser ay concert pour jeunesse yeeg divertissement loolu dafa baax ci réew di dajale nit ñi di berndeel nit ñi di woote yi gars yi def am na loo ku ko mën baax na lool baax na nit ñi di dajaloo di lekk di naan di waxtaan di kaf di ree loolu mooy am réew ñëpp mënuñoo nekk concentré wu ne zoom c'est bien beau nag on doit faire ce pays c'est bien beau on doit faire ce pays loolu daal lay wax di ko ñaanaat ñi waaj màggalu déwén ci ñi waajal màggalu déwén ñi jëm suba Chikoor ñu waaj ko léegi nag comme gars yi pare nañ abal gars yi ñu gàmmu ji ñun ñëpp ñu bokk waajal gàmmu gi xajal ñoom sama xarit ba ma nga xam ne moom chaque jour dama ko naan xaaral seen temps jotagul sama copine ba waaw ñii gàmmu ji ñii kii ab kenn ku ci ne loo am na nga ko ci def parce que guddik mawlidu nabi la guddi yooyu même bu dul guddi nit ba booy tudd
wala ngay ngénte wala nga am dara nit ku ne ni nga doy noonu ngay mën a kii nit nag aussi dafa am sax nit am nga droit boo woowee ay nit ay doomu aadama nga woo war nga leen teg ci condition doomu aadama xool li nga gën a am li nga gën a fonk nga jox leen ko loolu dara newu ci araamul deful dara fii ku sañoon dañ lay bernde ku sañoon da ngay bernde ku ko mënoon ku ne bu ko yàlla dogalee da ngay woo say nit di leen berndeel loolu du dara am nañu ko mën am nañu ko dëkkee def ñoo xam ne ci bernde lañ dëkk am na ñoo xam ne nag ci màggal gi loolu la suñu borom dajale c'est ça qu'on appelle le vivre en commun il faudra apprendre aux Sénégalais le vivre en commun le solidarité partage dara newu ci nañ koy def si kóoreeg gaa yi looloo war a daayira yi ku am daayira ku am dara loo am ci li nga am moom ngay berndeele say jaam parce que ay nit dañoo bàyyi seen dara ñëw fii nit ñi am nañ koo xam ne kii respirer lekk rek yóbbu ko fenn daan na lekk mais daa baax nit ñi boo dajalee nit ñi di leen berndeel dara newu ci jaamu yàlla gënu ko jaamu yàlla gënul joxe aw ñam jaamu yàlla gënu ko ci jaamu yàlla la bokk de leen nañ koy def dara newu ci araamul deful dara wa salaamaaleykum wa rahmatullah yàlla na yàlla defal ñëpp màggal gu ñu validé dem ci jàmm ak salaam ñëw ci jàmm ak salaam yàlla wis ci réew mi barkeel ayu jomaay bi ak ayu Ousmane Sonko bi yàlla barkeel ko ba ñii nga xam ni maanaam dañoo yéene lu bon maanaam ñu dëkkee ci gàcce yàlla na nu yàlla dolli sutura sàngom balaa noonu sutura ñiy dem ci màggali jàmm ak salaam ñibbisi ci jàmm li fekk fi jàmm kenn ku ne fa ngay dem yàlla ko yàlla def. man damay bàyyi bii mooy sama dernier message si ñi ku leen toppatoo liggéey vendredi ba léegi ba samedi ba dimanche si tey mënuñu am benn temps de grâce tout le temps ñu ngi kaay sax mënuñu koo traité di Ousmane Sonko ko def vendredi ba passé plateau de redressement yi benn part lañ ci wax benn part ñu xëy Sonko dem Mbacke Baye moo seex Coro Mbacke def fa lu kenn musul gis ñu war ko wax pare gunu Diomaye dem Touba te ekkul naay bàyyi ni si jàmm ñu déete waay Ousmane Sonko dem Turquie war Dakar mais li nee koy traité pour ma gis yéen influenceurs yi yéen tiktokers yéen gars yi. yow looy xeex xaw ma lu may xeex de duulkat yi mel na yow ak naafeq yi mel na yow laay bëgg tey instant ñu bàyyi Sénégal parce que sonoon ngeen ñu mën ngeen a fen amal leen njëriñ Sénégalais yi wax depuis bañ leen xamee ba tey xataraay ngeen fi nekkee xëyu leen gontu leen sonoon ngeen seen ndaay ak seen bàyyi trop yóbbu nañ leen école ngeen jàng ñu fay leen école mun leen fexe ba réussir toog ba instant toll nii tey mu war na fekk ngeen am ci lu ngeen jàpp ngeen taxaw naan dëkk bi daa métti xam leen seen bopp moo gën ci yéen nit day xam boppam nit dafay xam boppam bu la lee nekk carrément man lii laa mën a dunde 25000 laay fayee ko par weer fexeel ba yow li ngay dund jëlal 5000 francs yi nga denc 20000 francs yi xooloon noo cay lijjantee sa bopp ba dund la nga war a dund diir du fen fii ñi fiy lekk sombi ñi fiy reeree sombi laaj cure-dent bari nañu day koo xam ne day laan sombi laaj cure-dent génn ci mbedd mi di sekkarti ku naa waaye sama biir moo fees quoi gars yi foog na yàpp la lekk fekk sombi la naan biir bi day wax biir ndax day wax man Guinéen laa bu mag sax Guinéen bu mag laa ba pare fekk leen Sénégal yéen ngeen nekk ay sénégalais ma leen di ñuus di leen wax dëgg te mun leen ci dara ok léegi leer na noonu lay demee nag yéen ñi wax na ay Guinéen yi ñëpp seen bàyyi am nañu kànn ca boutique ba ñoom ñëpp am nañ kànn ci boutique ba bu ñu xëyee maire bi day dem leb ca boutique ba bu weer bi dee mu ne ko jàll maa la deseel nangam wala ba borom boutique maa la deseel nangam bali ngeen ci de yéen ñii ñëpp seen papa yàgg nañ leen a wax demal ci boutique ba nga wax mu jox la 2 kilo ceeb demal mu jox la benn bouteille diwlin demal mu jox la benn saaku ceeb nee ko weer bi daa sori na ma aal 2500 après dinaa ko remboursé borom jàll bi na ko maa ngi bindi de keroog jël nga fi 2500 bindi naa ci 2500 keroog 2500 tamit jëloon nga ko ba tey fay mu ne waaye jàll dimbale ma rek xamal yow bàyyi mooy loolu quoi yàgg na seen papa yi seen yaay loolu lañ doon def kon bàyyi leen di xas ñooñu ngeen di xas noonu ñoo leen gën fuuf parce que buñ jóge woon seen koñ yi tey barke alxuraanu karim ngeen yuuxu maa tey indiscipliné parce que da ngeen naa wax moo tax ku ci fii ku fi jaar réew rek moom la maa la gën a réew amul leneen jëm leen ngeen génn ci seen rewantu gi ngeen nekkee ak seen yëfu naafeq yi ngeen nekkee koo ci gis nag amul fitu wane boppam parce que xoolal jubu leen
jubu leen léegi nag damay jógee foofu noonu ma ñëwaat comme ko jox naa seen toloxal tuuti après damay ñëwaat ma joxal leen li nga xam ne moom mooy ci li ñu wax ci ambassadeur Turquie bi nga xam ne tey sànq moom moo nekk foofu Turquie mooy Moustapha Sokhna Diop a annoncé que des investisseurs privés turcs comptent injecter près de 9 milliards de dollars, environ 5 000 milliards de francs CFA dans le secteur de l'énergie au Sénégal, en plus de projets dans l'agriculture, la construction et l'industrialisation. Gis ngeen dañoo am benn gouvernement boo xam ne ñoom xam nañu Sénégal fi mu toll ak fan lañ ko bëgg a yóbbu parce que tey instant bi ñun mënuñu ay sàcc ñoo fi nekkoon sàcc alal réew mi bazaaru ceddo gi nga xam ne ay naafeq lañ yeewu fajar seen bakken yi néew yi ñu nelaw ba seen yaram yi tàng ñu génnaan waaw Touba de c'est-à-dire waaw commencement bi nee na du ut kii de commencement bi utul kii de commencement bi utul kum ko teg de mais déglu leen ba ci fin bi déglu leen ma ceddo bu leen tayal de déglu leen ko. dëkk boobu nga xam ni. lu tax may saaga ku ma saaga sa ndey man sama yaay jurul koo xam ne gars yambar moo xam ne day toog ñu koy saaga nii gisul te du fayu de déedéet ku ma saaga damay saaga sa ndey ku ma saaga du ma la saaga c'est ku ma kenn saaga nag maa gën a yaru ku yaru mais maa gën a xamadi kuy saaga ku ma saaga damay saaga sa ndey c'est point final ku métti nga tàllal ba caaka njaay nga dem fa nga xam ne doo fa saaga kenn la wax dara man fii ku ma saaga damay fayu lu leer laa leen tegal da ngeen di rewantalu rek déglu leen ko it dafa yaa ngeen bëggu leen Sénégal mus leen a wax ci Sénégal lu baax te ku wax ci Sénégal lu baax ngeen ne noonu waru koo wax man dinaa ko wax par la force yow moom bàyyil ba nga jël ba nga nangoo nekk góor nga doog a ñëw wax xaaral ma muy ta sa ndey sax yow du ma la baal aw ma fit boo amee fit da may jox ma sa numéro PV yow mi di tuddee sa bopp Penda Top ngay góor ba pare di tuddee sa bopp Penda Top man ak yow mënuñu bokk boo amee fit lancé ma sa numéro de téléphone numéro orange boo nekkee biir Sénégal nekk biir Dakar nga envoyé ma numéro bi nga xool barki alxuraanu karim dama lay woo téléphone foo nekk ma jël ba taal fekk la fa barki alxuraanu karim bu boobaa ngay comprendre ndax man góor laa wala du ma góor vous n'avez rien compris nga rewantu rek ngeen di jaay dëgg leen waaju naa fekk ji li muy wax. boroomam lu am mu delloo ko ci yàlla wutul un responsable pour cette situation là wutuñu un bouc émissaire newuñu diw la ñuy tër rendi ndax lii am moo ko waral yàlla ci coobareem moom mi def di dindi moo sotti ndox mu bari Tuuba moom mi ñu defal nag fi jamono toll balaa taw nit ñi yëg ko te ñun amaguñu foofu tolluwaay boobu àggaguñu fa kon jàpp nañ ne bett nañu àggay bett nañu mais lu la bett yow ngay état da nga am noo war a réagir c'est pas à l'état de chercher un bouc émissaire pendant que les enfants de ce pays souffrent non régler situation bi am ba noppi defal sa kem kattan ba ñu xam li nga war a def nga ko ba noppi nga door a xool nag évaluer situation bi xam lan lañ ko waroon def te defuñu ko ak li nga xam ne kat war nañ ko def ba lu mel ni bu mu amati dëkk bi ni mu toll Touba dama ne heure bi waroon na fekk président jël hélicoptère dem wër ko xool situation bi c'est la deuxième ville du Sénégal sur le plan démographique. léegi foofu lañ ci commencé gum Ceddo Murit commencement bi dañoo raay comme wóolu ni muy def xam nga wóolu bu bëggee indi benn sujet bëgg ci débattre xam ne moom lii nii par force da ko bëgg a gëmloo nit ñi te bokkuñu idée ñu nax moom dañuy raayal nañu waaw wax ngeen dëgg kay est-ce que buñ ko defee woon nii du baax est-ce que buñ ko defee woon nii c'est-à-dire commencement bi Ceddo Murit leen la wax mu ne jàppuñu kenn pour tër ko di ko rendi pour wax ko ne ko carrément lii nii yow yaa ko waral écarté na nguur ga fa nekkoon nga xam ne moom Amadou Ba la àndaloon écarté na nguur boobu noonu bëggulee naa laal mu ne instant mi toll nii li fi xew nii waruñ cee yóbbu kenn dégluwaat leen lii il faut que ñu déglu ko bu baax a baax pour ñu décortiquer seen manipulation yi ñu nekk ñu wan leen que carrément ñun ay xale yu conscient lañ te li ngeen di wax maîtriser nañ ko bu baax a baax déglu leen. kii dafa àndoon ak Amadou Ba moom moo taxaw ne instant am toll nii Amadou Ba li muy drainer ci ful lii nga xam ne mooy présidentiel yi moom mooy doon le président de la république moom Ceddo mii moo ko waxoon moom moo wëlbatiku tey Amadou Ba moo mënoon bokkoon ci li nga xam ne mooy nguuru Macky Sall bi nekk en tant que premier ministre def li muy def
ñu toll Touba tey exemple meloon na mu meloon ma bëgg leen cee écarté ba mu jeex dégg leen wax ji muy wax ah dégg leen bu baax. te réew mi gars yi day baax de incha allah. waaye doon wax ak Erdogan mi yow Erdogan mi lu bëgg moom tamit yow kii day ñibbi de wax dëgg yàlla kii moom ñoo la ko gën a soxla fonk nan la lool Erdogan mi nga tere la suñu waa ji nit musu koo tere la nii lii ñun togg ko musa tere la nii di nga ko fonk gërëm nan la sant nan la ndax suñu waa ji ku ko teral ñun nga teral ku ko fonk ñun nga fonk macha allah Erdogan te xool leen ko tey moo ko yóbbu mu ñibbi moo ko gunge tey Erdogan kawel nga sunu waa ji loolu waay ñu ngi lay sant di la gërëm de wallahi Wolof Njaay nee na ku la teral la mais Orda di nga def sunu waa ji daal na ànd ak ay milliards yu bëree bëri loo xam ni nag 50-50 lay doon ndax loolu la sunu waa ji wax gaay ku tedd ki nag dégg naa Fallou bu Sonko di wax ni saa buy ñibbisi doon koo war a yëkkati ba si kaw di ko wane ni que ñun ba léegi yow nañ àndal Erdogan nag jërëjëfatee mais nag jub-jubal jubbanti nañ wax te écarté ba mu jeex dégg leen wax ji muy wax ah dégg leen bu baax. dëkk boobu nga xam ni boroomam lu am mu delloo ko ci yàlla wutul un responsable pour cette situation là wutuñu un bouc émissaire newuñu diw la ñuy tër rendi ndax lii am moo ko waral yàlla ci coobareem moom mi def di dindi moo sotti ndox mu bari Tuuba moom mi ñu defal nag fi jamono toll balaa taw nit ñi yëg ko te ñun amaguñu foofu tolluwaay boobu àggaguñu fa kon jàpp nañ ne bett nañu àggay bett nañu mais lu la bett yow ngay état da nga am noo war a réagir c'est pas à l'état de chercher un bouc émissaire pendant que les enfants de ce pays souffrent non régler situation bi am ba noppi defal sa kem kattan ba ñu xam li nga war a def nga ko ba noppi nga door a xool nag évaluer situation bi xam lan lañ fi waroon def te defuñu ko ak li nga xam ne kat war nañ ko def ba lu mel nii buum amati dëkk bi ni mu toll Touba dama ne heure bi waroon na fekk président jël hélicoptère dem wër ko xool situation bi c'est la deuxième ville du Sénégal sur le plan démographique heure bi waroon na fekk ñu jëngal réew mi ba ñu xam ne kat li xew lu métti la te yamul Touba Kaolack mi ngi ci situation ak yeneen dëkk lii doy na waar mais nag li am mooy Sénégal politique da koo yàq. alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah rabbil alamin ba man ak samay morom comprendre nañ la yow Ceddo Murit yow ñun comprendre nañ sa jeu bi ngay def nii yow yaa ne instant bi ñu toll nii tey li xew nii amuñ kenn kuñ ciy tër di ko rendi di ko wax ne yow yaa ko causé yow yaa waral lii déglu leen bu baax li ma leen di wax de déglu ma bu baax a baax léegi kon mën nañoo wax ne moom écarté na nguuru Macky Sall mooy ko bu kenn waxati ne inondation bi am Touba ki nga xam ne mooy Macky Sall ak gouvernement dañ cee am une très grande part de responsabilité parce que def nañ fi 12 longues années moom nee na nañ leen écarté bokkatuñ léegi mu dem ba ci biir mu ne waat instant bu ñu toll nii waroon na fekk le président de la république mu jël hélicoptère di wër Touba pour xool situation dëkk bi léegi Ceddo Murit yow bi fi Macky Sall nekkee temps yi jour bi mu toogee ak Serigne Mountakha Serigne Bass wax ne que carrément instant bi toll jël nañ lu tolloog 43 milliards def ko ci mbënn bi Macky Sall def na ko macha allah mooy jour ba Marème Faye Sall toogee di mbëllee toog ak Serigne Mountakha mu toog ne le ca yar ga ak ca baax ga ñëpp toog nekk ay nit Marème Faye nekk fanaa nii yéen a ngi fàttaliku vidéo boobu patriote est-ce que yéen a ngi fàttaliku vidéo boobu noonu ku ko ci fàtte demal nga seetuwaat ko nga dégluwaat lañ waxoon ñaata milliards lañ ci defoon est-ce que Ceddo Murit yow génnoon nga instant mi ñu toll noonu wax ne Macky Sall dafa waroon a jël li nga xam ne mooy hélicoptère wër Touba pour xool situation Touba nu mel te boobu la Touba gënoon a garaaw parce que mag fi nga xam ne moom moo nekkoon ci wetu jumaa ji sax daa feesoon dell ak ndox ci jumaa ji dafa feesoon dell ak ndox Ceddo Murit est-ce que gisoon nañ la nga def genre vidéo bi génn taxaw ne kaana na Macky Sall dafa war a génn def ko dëkk Serigne Touba bàyyi leen di ko politiquer fàtte xaju fi barke alxuraanu karim ba bàyyi daam
fàtte xaju fi ñun duñu fàtte naan c'est pas à l'état di wax ne que carrément di ut bouquet émissaire xaw ma nu ñu koy waxee pourquoi pas ñoo ne l'état c'est une continuité l'état c'est une continuité boo xam ne yow lépp lu xew instant mu toll ñu ne nañ ci génnee Macky Sall gouvernement ba mu set wicc te ñaata milliards de budget lañ leen voté pendant 12 ans 51 000 milliards de budget wax leen ma lan lañ ci def ci mbënn bi ba Touba di am ndox instant mu toll nii 41 milliards yu ñu wax ne moom la ñu dugal ci li nga xam ne mooy mbënd bi buñ ko defoon Touba ci jamono jooju barke alxuraan comme ren duñ wax waxi ndox ci at boobu noonu waxuma ci at bi de mais 12 longues années chaque année Touba ngeen fay am électorat bu amul fenn waa Touba am ci yéen confiance yéen ñi nga xam ne yéen a fa nekk ay mag ngeen doon ñoo xam ne tey da ngeen di dundee Bamba ji yéen yéen a gën a naa fekk ñëpp parce que yéen a waroon a taxaw te instant ni jàmmaarloog état bi nekk état bi chaque jour Touba bu ngeen fi ñëwee ñu jox leen li nga xam mooy majorité mais bu ñu leen joxee majorité delloowaat leen Touba njukkal googu noonu mais delloo leen Serigne Touba li mu leen defal de yéen da ngeen di dundee Serigne Touba mais dundalu leen Serigne Touba mais ñi fi nekk nii ñoom ñoo ñëwal pour dundal Serigne Touba parce que ñoom xam nañ ne tey Serigne Touba def na fi loo xam ne métti na dëkkam ba ñu defar ko ba mel ne panal mais nag ci ay manipulation ngay nekk mais seen manipulation dinañ ko dindi ba mu set wicc seen manipulation yi dinañ ko dindi ba mu set wicc nital leen ma Eze moom xaw ma Eze Mbaw xaw ma doomu xaram jooju nga xam ne faux compte la xam naa alpha la dindi leen ko booy nital leen ma ko vite fait mu jóge fi merci beaucoup bu leen bolokee nital leen ma ndayam rek ku fi jéem a jaay réew rek di fi indi ay saaga rek nital leen ma ko amul wax keneen ku mu neex nag mun ngaa ñëw na xoolal wax sa contribution amul problème contribution bañaluñ ko kenn mais ku fi saaga fen sax boo ne da ngay fen sax ñu mita sa nday nga génn ci biti mais li ci def sama yoon nekku ci aw dem genre la bu baax. est-ce que yow ceddo yow génnoon nga instant mi toll wane sa mécontentement ci gouvernement bi fi nekkoon déedéet musoo ko wane nga génn fi ànd ak Amadou Ba parce que Amadou Ba day di compal ànd ak Amadou Ba dugal ko foofu noonu yëpp pour jéem leen a pousser waa Touba à ce que ñu bëggal la Amadou Ba ngeen nga toog 2S xaw ma seen TV fële nu ñu ko wax sax xaw ma Walfu taxaw fa wax fa say wax naan kay Amadou Ba li muy dalane ci fuul. boo ko gisee da nga xam ne futur président ngi nii parce que moom nga àndaloon est-ce que instant mu toll Touba dafa mañoon na taa Touba mu doon taa moment boobu noonu Touba am na fenn foo xam ne ndox mi jugoy fa woon yow Ceddo Mouride nga bëgg a ñëw tey instant mu toll nii bëgg ñoo napp indi ay théorie yoo xam te instant mu toll nii ñun waruñ koo cons ñun duñ ko cons 2S waaw 2S TV ñun duñ conseil li ngeen def lii. ba pare buñ paree nag bu ngeen ñëwee nag instant bi di ko jéem a politiser jàpp état bii nii bëgg ko jàpp tey instant bi jël tous ces malades ngeen bëgg ko teg ci seen kaw pour la ngeen koy teg seen kaw ñu war ko nangu jom yéen yéenay ñan yéen ba ngeen àndoon tey instant def fi 12 ans defu leen gàtt Touba di nax askanu Touba bi chaque élection ngeen dem fa dig leen bu ngeen paree dem toog jàpp seen jàmbur. ay cochon de lait ngeen yéen ci li ngeen nekk yéen mooy seen bopp kese ngeen di lijjanti na ngeen continuer wax ci ñu dégluwaat ko parce que dafa bëgg a jël coow lu yëpp mu teg ko ci gouvernement actuel bi mais duñ ko nangu. saa boo yëkkatee sa kàddu wax farata ñu ne day il paraît que sax ñun ay nervis religieux lañu ñenn ñi dañuy dem waxi safaan mais loolu du ñu koy wax sunu farata. ma ne nervis religieux bu mag nga bu mag a mag yéen ñi kenn du ci mag. mais da ngeen a dem jëndi seen i ngandi maami baylaat sol seen i affaire laxas seen bopp yi bëgg a nekk toog muy dox ay nervi ngeen nervi religieux ngeen tollagu leen fu ngeen di retraité barke alxuraanu kam tollagu leen fu ngeen di retraité da ngeen a war a continuer liggéeyal Sénégal da ngeen doon ay xale yu ndaw koo ci gis mu yenoon la ngandi maami baylaat lëfër yi ñëw di wan ne carrément man kilifa laa nangam tàngam du ngeen xëy du ngeen gont oto bu rafet ngeen dawal kër gu rafet ngeen jël tukki fu leen neex. ba pare ngeen bëgg ne du ngeen ay nervi religieux ngeen yàlla waxul loolu yàlla waxul kenn Seydina Muhammad moo leen gën foofu te da doon liggéey yonent yi fi jaar yépp dañ doon liggéey mais Sénégal ngay gis xale boo xam ne tey exemple ni 35 ans lay am 45 ans lay am 50 ans lay am mu bëgg a ñëw sol ngandi maami ay yére
xëfër it mel na buuru tan ñëw toog wala nekk carrément man c'est fini instant damaa war a toog ñu may jox xaalis ngeen bu leen wooy ne fi ngeen bañ ngeen na yéen da ngeen di wax lu leen neex ba pare ñun duñ leen tontu ngeen ne da ngeen di wax yéen lu leen neex dugg ci politique bi ñëw bëgg a jàkkaarloo suñu gouvernement wax ak ñoom ñun ñi nga xam ñoo faral gouvernement ngeen ne da ngeen di bàyyi noonu parce que lan parce que yéen da ngeen a jege sëriñ si wala da ngeen di sol xaftaan yi wala ay baylaati ngand Serigne Touba santu leen loolu Serigne Touba liggéey la leen sant ñàkk jëriñu Cheikh Rafal moo leen dàqoon liggéey fuuf te borom daraja la woon Cheikh Rafal moo leen dàqoon liggéey fuuf te borom daraja la woon bu ko neexoon mu toog ab buur la toog ne faax toog fi mu toog mais dafa jóg liggéey ba ni muy génnee àddina ay doomam sax boo leen xoolee xam ne ñii ay dóorkat waar lañ ay baykat lañ ñu mag a mag a mag ngeen bëgg a toog yéen nekk ci dundee bamba ji ñëw xataraay wii gars yi wéef leen ñii dugal leen seen compte yi parce que dafa am ñoo xam ne daanu lañ nekk ci dëkk bi buñ ne prix dépp Serigne Touba moo def nangam ñu naawee fële këtti loolu moo yombalal liggéey mais bu fekkoon ne ku fi ne nangam dañ naan la macha allah yow moom xam nga bamba ji te bamba ji léegi ba pare ne dama liggéey barke alxuraan da ngeen bàyyi wax ji ay politiciens ngeen ay politiciens déguisés ngeen yéen bu ñuy wax ne système politico maraboutique yéen a tax ñu koy wax système politico maraboutique bu ñu koy wax yéen a tax ñu koy wax parce que yéen a dugg ci kër sëriñ si dugal fa politique bu politiciens yi ñëwee ngeen xajal leen ñu dugg ca biir ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéeyal sëriñ bi di sonn ci moom di toog ci buntu kër gi di def lépp bu ñëwee da ngeen leen di écarter nale bokkuñu te yéen a ko def ci kër sëriñ si te sëriñ si dañoo nekk ñu baax ñoo xam dañoo yaatu mais yéen a fay nekk créer seen mafia ci biir kër yi yéen a créer seen mafia pare ànd ak politiciens yi wëlbatiku di ko indi ci kanamu sëriñ si di wax ay wax yoo xam lenn la lu dëgg pare après ngeen dañ duñ leen ko wax dañ leen koy wax tollu leen fi loo xam ne tey san bu ngeen fi waxee luñ mën a tegg dañ koy tegg ba mu set wécc tegu leen ko fen ngeen ko tegu Touba ni meloon tey boo xoolee Touba tey ak ba fi Macky Sall nekkee ba mu doon taw nga xam ne wute na ñaata bassin de rétention bi fa nekk nii waa Touba ñoo génn kontaan ci am na ci koo xam ne damaa seetaan vidéo mu ne xaw ma ñaata at robinet ibbuur barki Seydina Mohamed mu ubbi robinet muy xelli ndox mu kontaan kooku est-ce que moom bu déggee sa wax ji dina wax ne li nga wax dëgg la kooku bu déggee sa wax ji daan kii dafa soxal man mi nga xam tey dama doon am problème mu ndox instant bi am naa ndox te gouvernement bi moo ma indil ndox yow kooku bu la déggee ban lan la war a xoole bàyyi sa caaxaan yi dañ ko ne. du teel taxawaay bi ñu war a am ñu am ko lii ma gis c'est de l'irresponsabilité du dëgg. nee na li mu gis c'est de l'irresponsabilité. Gaz Lumumba sa bàyyi ma dàq duul fuuf te chaque jour mu duul te doo ko wax bital leen ma ko mu nokk ci biti c'est de l'irresponsabilité yow yaa gën a irresponsable ñëpp yaa gën a irresponsable ñëpp parce que bi fi Macky Sall nekkee lii ma nga fa doon am amul benn yoon boo génnee pipe moo parce que Macky Sall sadik man la boo waxee daf lay caxatee vite fait teg la ay motif ñuus la ci kaso bi après ñu on passe à autre chose. mais Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko dañoo ñëw nekk ñoo xam dañoo dal ne bàyyi la nit ñi ñu wax lu ñu bëgg a wax amul problème ñun loolu la ñu bëgg nit ñi di ñu wax pour ñu xam fi ñu teg suñu tànk mais yow bu fi Macky Sall nekkee lii mi ngi doon am Touba du tey la am Touba te ren tane na ndax Cheikh Tidiane Dièye liggéey na fa liggéey bu am solo tey nga mën a wax ne que carrément lii irresponsabilité la yow an sa responsabilité yow mi tuddee sa bopp Cerno ci Ceddo Murid Saadix yow mi tuddee sa bopp Ceddo Murid Saadix yow lan mooy sa taxawaay yow ci ndox mi ak lan moo ci waroon a nekk say taxawaay ubbi laa mañ di wax rek booy wàcc ci canal yi doon tijji muy taw booy yi nekk Touba muy taw ñuy tijji foos yi di dóor kii bi pour ndox mi dem boo yooyu noonu ay jàmbaar dëgg lañ Touba yaafus dëkku fa yéen ñii fa rax si yéen ñi fa ñëw rax si fa yéen ay yaafus mais booy Touba yi duñ ay yaafus parce que seen marché boobu noonu bi affaire bi di taw ñoom dañoo summeeku futteeku taxaw jaayanteeg ndox mi ba ndox mi dem ñooñu dañ leen di jaajëfal di leen wax ne acte patriotique yooyu bu leen ko mës a bàyyi mais genre ñii ñooy ñëw sol ngande maami caaya nekk ca kanamu sëriñ ba boof ñu yaakaar ne ñu ngi liggéey sëriñ bi fekk liggéeyu sëriñ bi tara seen poos lañ fa nekkal après bu ñu waxee ngeen nekk carrément da ngeen koy wax ñu bàyyi leen noonu xale yooyu noonu wàcc teelam ñoom ñoo leen gën a mérité njëriñu ngërëmal sëriñ Touba barke alxuraanu karim
parce que ñu ngi koy taxaw à chaque fois bu sëriñ bi wootee ñu joxe bu liggéey jotee ñu génn su meeku takk seen i ndigg liggéey bu tool yee jotee bu xelkom jotee booy ñooy wàcc ci tali bi takk seen i ndigg ba pare demaat xelkom dóor lépp ci ay semaine bu paree dem seen yoon booy yooyu ngeen di ñàkkal fayda tey booy yooyu ngeen di ñàkkal fayda te booy yooyu ñoo leen gën a mérite foofu te nag ñoom ñooy fayagu ci Serigne Touba de barke alxuraanu karim booy bu leen bàyyi Serigne Touba li la santaane jàng alxuraan jàng ci xasida yi liggéey defar dëkk bi pour fu waay mën a ñëw jëriñu ci dëkk bi loolu la leen Serigne Touba santu leen ngeen di sol ay ngandi maami baylaat di wër ci conférence yi di mbaj di wax di encaisser di dem di def yeneen Serigne Touba santu leen loolu lii leen xasida yi ngeen wax ci xasida yi lan la Serigne Touba wax mais du ngeen ko wax li leen arrangé rek ngeen di wax li daan loo gaa yi leer rek ngeen di wax léegi nag loolu moo fi jeex dañ leen koy tegal ci kaw table yaa ngoone bi ngeen toog ku ci nekk jël sa wàll ku la gën a irresponsable amul ndax xam naa ne ba nga gëjee futteeku liggéeyal Bamba ji yàgg na wax rek bu ngeen yoragul moom mun ngeen a def lu ne mais bu ngeen xasee ba yor ba gars yi commencé leen a xam télé yi commencé leen invité c'est fini prenez nos as. doon du njàmbaar du ngóora du fit du jom am na situation boo xam ne bu amee taxawaay rek la laaj kese waroo sa xalaat lu dul lu génnee nit ñi ci safaan bi épidémie yaa ngi fi. yéen da ngeen a déggagum benn yoon Ousmane Sonko génn wala Bassirou Diomaye Diakhar Faye génn ne mbënn mi kat li nga xam ne mooy Macky Sall moo kat moo ko fi bàyyi kon ñun dañuy croiser les bras wala Cheikh Tidiane Dièye ministre tutelle bi da ngeen koo gis mu ne kat mbënn mi am fii nii man awma ci part de responsabilité man maa nekk le ministre de l'hydraulique lépp luy assainissement man naa ko war a gérer waa ONAS ñëw leen parce que lii nii Macky Sall moo ko fi bàyyi da ngeen koo déggagum Cheikh Tidiane Dièye wax ko kon sa wax yi yaa ko inventé mais amul benn responsable bu génn gum ñun ñooy génn wax xamal leen que carrément ne ñi fi nekkoon buñ defoon la leen waroon xaalis biñ doon génnee fuñ ko waroon def buñ ko fa defoon kon instant bi toll nii mbënnum Tuubaa bi jeex na kon Cheikh Tidiane Dièye bu ñëwee day continuer bu fekkoon ne jëloon ngeen la ngeen waroon a jël bàyyi ay jënd ay ñetti moto pompe yow foo xam ne ndox ma dafay taa comme dex nga bëgg a jënd ñaari moto pompe yi ndaw ne da nga koy pompe foo ko jëme ak ndox mi yow ni mu toll moto pompe da ko mën a defar nguuru Macky Sall ay moto pompe ngeen fi nekkee woon ay moto pompe ngeen doon teg mais ñii Cheikh Tidiane Dièye ñëw dagg ngandi maami canal ay canal yi ngand la dagg defal ko ngandi maami bassin de rétention ngay xool ñu koy filmer ngay gis ndox mi ni muy dóoree di ñëw Touba dëkku ndox la day taw bu commencé taw rek day taw yàlla bi nag da nga ko mën a téye nga bëgg a ñëw ngay commencement bi nga ne yow doo jox responsabilité bi kenn pare ñëw ne c'est de l'irresponsabilité kan moo irresponsable mais waxal li nga bëgg a wax kan moo irresponsable da nga naan Ousmane Sonko yaa irresponsable wala son excellence Bassirou Diomaye Diakhar mu irresponsable nga wax ko amal fitu wax ko mais ay lii c'est de l'irresponsabilité état bi dafa war na jóg nangam sangam état bi lum du def état bi mi ngi rey boppam instant bi toll nii pour génne leen ci ndox mi. waaw nit ki nag bu defee lu baax dañ ko koy waxal son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye na sa jàmm yàgg Touba moom màggalu ren gii moom li nga ci def ba seet jamonoy Senghor ba tey nit mësu koo def ab xaalis nag kuy xaar ñu wàññi defal la sa poos amuñu ko réew mi dañ koo bokk dañ koy séddoo ñun ñëpp a ciy yam alal moom képp ku ko bëgg da ngay dem nga liggéey nga wuti ji tool ut loo moomal sa bopp waaye nag alalu réew mi moom duñ ko neexalee kuy dox ci kaw suuf Sénégal moom changement bëgg bañ am na maanaam si li ñu jot a jàpp rek 525 ñoo xamante ni ay nit ñoo xamante ni lu bon rek ka leen taxoon a jóg police bi moom jot nañoo leen a teg loxo waaw li ñu jël ci ay ASP mu ngi toll si 300 ASP dugal leen ci dëkk bi sapeur pompier déployé nañ lu toll ci nombre bu bari ngir ñu ñëw gérer sécurité wàllum seen lii wàllum ndox mi nag képp ko ci xamante ne am nga jafe-jafe sam ndox numéro bii si ngay woote son excellence santal gërëmal képp ku ni murit nga bëgg Serigne Touba tas intérim réew mi rek ñor la ak sécurité ak jàmmi réew mi xam nga ni màggal gi def ngeen ci effort def ngeen lu ngeen mën barki Serigne Touba mais nag kuy xaar ñu jël ci gafak ak réew mi ñëw di la ko duunalee say poos doo ko am réew mi amul lu ñuy jox kenn réew mi dañ koo bokk te ñun ñëpp ñoo ko bokk ku ne da ngaa war a participer jox sa morom mais du réew mi dañoo war a jël alalu réew mi nga xam ne budget réew mi la war a développer réew mi ndaw ñi yëg ci seen bopp wàññi désert bi wàññi dem ci géej gi duñ ko jox bindeef kuy meral kuy bég-bégal mais réew mi moom màggaluk ren gii ku waxal yàlla te yàlla rek tax xoolu woo xam nga ni màggal gi réussir na ci wàllum sécurité
ci sapeur pompier ci wàllum ASP yi ci lépp zone yëpp barke Serigne Touba numéro boobu nag ku soxla ndox si ngay woote pour boo bëggee am ndox si numéro boobu ngay woote waaw yàlla na sa jàmm yàgg son excellence yàlla nga sax dàkk ci Sénégal yàlla nga fi yàgg yàlla nga am tawféex bul neexaleen bi ñu def alalu réew mi buñ doon maamu bay dee sax bu leen jox alalu réew mi na des si réew mi. jéemu leen a def loolu ba ñu waxee ngeen ubbi seen làmmiñ ñi la tatati di wax ne yaakaar ne dañ leen ci bàyyi da ngeen di politique ñuy politique bu ngeen politiquee wax lu du dëgg ñu politique wax leen luy dëgg nañ continuer. les gens ils ont besoin d'aller aux toilettes xaw ñu dem wanag nit ñi faw ñu naan ndox mu set la te li xew mooy ndox mi jógee ci kaw asamaan wàcc. léegi ndox mu set ñaata yoon ngeen dégg waa Touba bi fi Macky Sall nekkee ñaata yoon ngeen dégg waa Touba di wax ne que carrément instant mu toll nii ndox seen forage yi sax dañ koy tëj màggal ba màggal lañ koy tijji ñu ci am ndox. màggal bi nga xamee ne Macky Sall demoon na Touba ñuy tijji robinet di génnee ndox mu ñuul ba gaay naan ndoxu Touba robinet Touba yaa ngi xelli café yéen a ngi fàttaliku vidéo yooyu noonu wala fàttaliku leen ko bu ma leen waxee ne ndax yéen a ngi koy fàttali nee na ma waaw wala déet yéen a ngi fàttaliku bi fi Macky Sall nekkee ba ñuy tijji robinet yi muy indi ndox mu ñuul bañ naan ay robinet yaa ngay xelli café da ngeen fàtte vidéo yooyu noonu fii fàtte xaju fi. loolu lañ doon wax naan café Touba mooy xel ci robinet yi ndox mu ñuul mu bon moo fa nekkoon ndox mu ñuul mu bon yow Ceddo Murit est-ce que déggoon nañ la nga wax ci nga pipe ci moo Ceddo Murit pipe woo ci moo après tu veux quoi tey ngeen bëgg ñëw ku ci nekk ñëw fii di ratatati di jaay rii làmmeñ ak naa fekk tey instant muñ toll nii am ñoo xam ne nee nañu robinet yaa ngay tijji forage yaa ngay tijji ña ngay am ndox am na ñeen ñoo xam ne nañ 4 ans seen robinet yi ubbeekul instant mu toll nii seen robinet yi ñu ngi ubbeeku merci Miabel kontaan naa ci yow ak Pantel yi ngi def liggéey bu am solo waxu leen ci loolu bi fi Macky Sall nekkee waxu leen ko instant mu toll nii waa Touba commencé kontaan population si Touba commencé kontaan wala yow da nga nekkul Sénégal bokk bu fekkee nekkoo Sénégal wala ay fausse nouvelle lañ lay jox wala fausse information lañ lay jox nga wax mais yow li ngay wax nii c'est révolu man nag sa vidéo bi damaa yaakaar vidéo bi yàgg la xanaa dimbal leen ma ci ngir yàlla vidéo bii Ceddo Murit li muy wax nii xanaa vidéo bu yàgg la man damay laajte ndax man li ngay wax nii yëpp waa Touba jooyatuñ ko am na yenn parti yoo xam te instant nii am na ndox mënul ñàkk 1 an mënuñoo ñëw régler assainissement wu Touba vite fait lépp baax parce que assainissement du noonu lañ koy régler après nga bëgg a ñëw gulu di toog fii jooyantu pàcc ay bët jéem a indi ay affaire de yërmande yërëmuñ la sa kalam gii di mel ne mbaxal mu fanaan nañu ko ne am ndox yu mu fekk ci suuf mooy fosse septique yi dina déborder jaxasoo ak ndox léegi fosse septique yi dina jaxasoo li nga xam ne mooy ndoxu taw bi léegi fosse septique yooyu noonu nekk ci biir kër yi ndax gouvernement bi mooy jógee fële ñëw na non seen fosse yi da ngeen ko war a defal ba mu baax fosse yi nangam ak sàngam xam nga la mooy fosse septique mooy fosse yi nekk ci biir kër yi nga xam ne fa lay gaanuwaay di jaar ngay sangu ndox mi fa lay jaar fosse yooyu noonu nee na moom mooy jax loolu lan la ci gouvernement mën yow mi dëkk ci kër gi yow mi dëkk ci koñ bi est-ce que doo xool nag ngay def ba defar fosse yi baax yoo xam ne di nga bañ a gàddu àqu nit ñi ba say fosse di sotti ci mbedd mi damay di laaj fosse septique yooyu boo demee bay wax ne day jaxasoo ndox mi c'est parce que ñoom ñooy bàyyi ba affaire di taw ñu génnee seen fosse yi commencé ko ngacc di ko sotti ci ndox mi loolu Kaolack da nga ko fay gis Kaolack da nga ko fay gis fa ma dëkk da ngay gis koo xam ne day taw mu ubbi foosam yow moom gàtt nga fan ay sa tuddi yarul moo gën da ngeen di ubbi seen foos yi di jël ndox mi di ko jaxasee ndoxu taw bi muy Dakar di Kaolack di Diourbel di feneen ak feneen Touba ak fépp la mais loolu noonu population bi ñoom ñoo war a yaru xam ne que carrément ne ndox mu taw mii nii naka lañ mën a ubbee seen foos yi nga dëkk fa taw bi di taw ndox mi di génn ngay takk sa foos di ko sotti ci ndox mi parce que say doom war fa jaaraat loolu boo amul feebar kan moo la ko yóbbee gouvernement moo la yóbbee loolu taw bi du gouvernement moo la ko yóbbee fosse septique yooyu di jaxasoog ndox mi du gouvernement moo la ko yóbbee mais yéen a am seen paresse yéen a am seen irresponsabilité ñoom ñoo am seen irresponsabilité muy taw ñu ubbi seeni fosse à ce que ndox mi jaxasoog li nga xam ne mooy ndoxu taw bi loolu ñan ñoo ci war a taxaw civisme dafa baax ci doomu aadama nit da ngay set dëkk Serigne Touba bii bu ngeen bëggee mu baax da ngeen di civiliser yéen ña fa dëkk ba pare
ñooy ubbi seen foos yi waxuma ñëpp de am na ci ay nit ñoo xam ne sont intègre bu ñuy def seen kër lu ñu ñàkk dañuy def ay kër yi normal 7-8 boo fa demee dañ koy bale ba suuf si mën nga cee sax tëdd di nelaw mais am na ñoo xam seen calte gi ñu jógee seen jëlee seen dëkk yi moom lañ fa indi ba buy taw dañuy ubbi seen foos yi di ko sotti mu foos yi di sotteeku yow waxoo ci loolu sénégalais yi am seen rewande di jël ay mbalit di ko sotti ci mbedd mi di def ay di ubbi seen i foos yi muy taw ñu ubbi seen i foos yi yow waxoo loolu noonu yow mu ceddal murit nga bëgg a ñëw fii nii mbaj di ñu jaay bari wax te ngeen a respecté nit ñi ak conscience nit ñi est-ce que war ngeen a mën a respecté nit ñi ak seen i conscience ngeen bàyyi di jéem a joué suñu maay nii ñun duñ leen ci bàyyi nee nañ leen lu ngeen fi génn wax ko midi 5 ñu weddi leen dañ ko ne vidéo bi wax la ngay def amuloo njëriñ Serigne Touba benn njëriñ. nit ñi seen oto yi assurance yi heure bi waroon na fekk état bi mobiliser leen ñu xool qu'est-ce qu'ils vont faire parce que am na ci ñoo xam ne seen alal yooyu di yàqu presque seen yaakaar yépp ci la yor. dëggal muy loxal baat di jéem a yërëmtalu di loxal baat ñooñu seen carte grise yi Ousmane Sonko war a ñëw dinañ ko dencal wala Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo war a jël seen oto yi yóbbu ko fenn tegal leen ko fa taw bi ñëw mu yëkkati wàll ñëw indi leen ko. damay laaj est-ce que tamit nag dooñu respecté tuuti est-ce que tamit dooñu respecté tuuti nga bañ di jouer suñu conscience nit bu ay carte grise am ak ay papier am jaaree ca ndox ma dem c'est parce que moom moo sàggan man lu taw bi bari sama papier yi nga xam ne xam naa ne nii kat ndox mi nii gëru di ñëw ma xam ne lii mën na maa yàqal dinaa fexe bagage yu ma mën a rawale ma rawale ko dinaa xool man naka laay def ba rawale yéen mais ay naa fekk ngeen barki Seydina Muhammad ay caaxaankat dëgg ngeen parce que li ngay def nii dañ tu essaies de manipuler la masse tu essaies de manipuler li nga xam ne mooy waa Touba tu essaies de manipuler les mourides pour bëgg leen a wax ne carrément dëkk Serigne Touba bi ñi fi nekk ni exemple lijjantiwuñ ko ñoom suñ seen yëfu bopp te yow mii Macky Sall ak Amadou Ba nga àndaloon te fii lañ fi nekkoon waxoo leen ne woon dëgg ñu leen di compal ngeen ànd ak ñoom parce que yéen a ngi woon ci jàmm den di def Dakar Touba Europe Dakar Touba Europe jaar ci autoroute à péage bi jubal directement ci kër Serigne bi gis Serigne bi jaaraat ci tali bu baax bi laalaat autoroute à péage duggaat Dakar jël sa avion dem sa yoon xamoo li ci biir Touba mosoo ko lijjanti màggal ngeen dem ci dal yoo gën a neex ci ngeen dal du ngeen dem ci dal yoo xam te instant bi toll ni ñoom dañ leen li indil ay nag di leen ko yeewal parce que amul njëgu nag demu leen ci dal yooyu de mais da ngeen di dem ci dalu Isbu ya dalu Serigne Béthio ya dalu Serigne Thialu Cuun ya dalu waa Isbu Tarxee wala ngeen dal ci dalu sëñ Cheikh Mbacke ba wala ngeen dem ci dalu nangam dalu sëñ Bas ba borom alal yi ngeen dem ci seen dal yi parce que xam leen yeneen dal yi dafa nekk ak li ñuy dund lan la parce que bëgg lu yomb moo leen toppoon tey ngeen mën a taxaw naan da ngeen di tiire ci kaw gouvernement tey ngeen ko mën a def te démb ak barki démb moonte yéen a ngi fi woon mais mosu leen koo def kon boo leen ñu fontoo du ngeen fi def 12 ans bëgg ñuy def fi benn 1 an ngeen bëgg lépp sotti munul nekk bu ngeen ko bëggee da ngeen di wax yàlla ne ko carrément ñun lu ñu bëgg yëpp defal ñu ko ngeen taxaw ngeen ñaan yàlla defal leen ko loolu mooy problème bi yéen ay caaxaan kan ngeen 12 ans defu leen fi tous ngeen bëgg ñu def fi 1 an ngeen ne carrément par force yéen lépp loo xam ne rek nekkoon na lu bon rek par force daa war a baax force à la fin da ngeen ñoo yëpp yow Thierno Moule da ñoo yëpp 12 ans di nga ko tëkkaleeg 1 an 10 mois 12 ans ndax di nga ko tëkkaleeg 1 an 10 mois ku fi def 12 ans mënu ci dara ki fi def 1 an 10 mois nga ne par force moom dafa war a jóg parce que respecté wu nanga ma saa expliqué c'est fu naa fekk yi bàyyi ko. kër yi ñu tëj ay borom barke am ko ñu fexe ba mobiliser leen comme ni ñu def waa Touba ca kanam ñu ubbi yenn barab yi ubbi yenn kër yi. bu tudd waa Touba ca kanam te yoon nekkut génne ci waa Touba ca kanam moom ñu ngi def liggéey bu am solo macha allah ay jàmbaaru Serigne Touba lañu ñooñu moom ay jàmbaaru Serigne Touba bul ci ñëw ci ñoom exemple sa yoon nekku ci yow del participer rek
Touba ca kanam moom bul ci wax bul jéem a ut ay kii pour jéem a tawal xelu nit ñi naan ne gis ngeen kii da leen di jéem a affaire da daw leen yërmande affaire dama noonu pour jéem a xam nga tedd verse xaw a tawal benn yërmande nii pour ngeen comprendre naan waaw gis ngeen Touba ca kanam li mu mën kon état war na ko mën ci yooyu la leen bëgg a dugal ñi fi nekk 1 an 10 mois lañ fi defagum mënuñoo régler problème mu Sénégal yi yëpp mënul nekk. mënuñoo régler seen problème yëpp ci 1 an mënut a nekk yéen waa Touba am leen patience ngeen xam ne li ngeen amatoon ci nguuru Macky Sall pendant 12 ans am ngeen ko ci nguuru Ousmane Sonko ci benn at. ci benn at ngeen ko am mooy am na ñoo xam ne amuñu woon ndox am nañu ndox loolu ñëpp ci war a kontaan waa Touba yëpp ci war a kontaan xam ne ñi am nii ñeneen ñi daal nañu am parce que ku la jox ndékki bu la diggee añ ak reer war nga ko gëm loolu Olof Njaay wax ku la jox ndékki bu la diggee añ wala mu jox la reer gëm ko mais ku la joxul ndékki ba pare di la dig añ kooku da ngay toog di fa xaar. ñoom nag joxuñu leen ndékki ba pare diggoon leen reer naa leen jox añ naa leen jox reer joxuñu leen ci tous ñun ñu ñëw dig leen añ ak reer ba pare jox leen ndékki na la fii la ñu commencé ngeen war a xam ne ñun danañ leen jox añ de te incha allahu rabbi déwén lii moom muy wax nii du ko waxaat déwén incha allahu rabbi parce que fii taa nii man gëm naa ne déwén du taa parce que bu taw bi jeexee Cheikh Tidiane Dièye dina song fii te bés bu ko songee parce que alxuraan bu ñëwee màggalu daaw duñ fa fekk pepp ndox. parce que am na ay ale yu ma gis fii ñu ma envoyé yoo xam ne billahi wallahi amul benn pepp ndox amoon na ndox au début mais ndox ma dem na amoon na ndox mais ndox ma dem na ndax ngeen bëggee fépp normal la ndox Dakar sa fépp du taa man sama koñ bi ma dëkk du ma taa lu mu taw Dakar lu mu taw bi nganda man sama koñ du taa am na ci benn côté boo xam ne ndox mi dafay dem di dajaloo mais buy sebet bu ñuy ubbi égout bi ndox ma yëpp dem na égout bi buñ koy laal poqet mooy ndox ma dem na parce que duñ ko bëgg a tijji muy taw parce que bu boobaa salte yëpp la ciy duggaale te dañ bañ mu fatt moo tax dañ koy bàyyi noonu am na benn gardien bu fay toog jël weñ yi samp ko ci xaar ndox mi ñëw ndox mi naan jóge ci BCEAO bi ñëw yëpp tugg taxaw ba affaire bi taw bi buy sebet wala mu taw guddi gi ñu xëy suba ñu lonk ko xëcc ubbi salte yi fa nekkoon gaa yi fexe nuñ ko buubee tege de côté après ngeen bëgg a toog fii ngeen ne lépp day dox dañ leen continuer vidéo bi ñu dégluwaat ko ay defe naa lañ rek li ci des sax bariwul. bu ñu mënta ubbi bâtiment ya sax ñu def ay xayma wala ñu def ay abri provisoire mais réaction bi war a am amagul dëgg nag moo ñu fi bàyyi mu neex dañ koy wax mu naqari dañ. incha allahu rabbi mu neex la dañ koy wax mu naqari la ñu dañ koy wax mais yow tamit mu neex la dañ lay tontu mu naqari la tamit suñu yoon nekk dañ lay tontu waaw. bu la neexee nga wax bu la naqaree nga wax bu la neexee ñu tontu la bu la naqaree ñu tontu la lañ ko teg dans le cadre de respect du respect rek point final wax ñi paccal ay bët jéem a jooy yi bëgg a dox ci maayanu sénégalais yi xoolal ñun dañ lay dindi li nga wax noonu yëpp teg ko ne wan nekk carrément da ngay jéem a dox ci maayanu sénégalais yi jël leen ci lu nga nekk ay caaxaan kan ngeen. wax kenn mënu ci dara lii xew lu doy waar la te lu raglu la parce que borom kër day am fit borom kër day am fit sa baay mënta dee lu mat juróom benn weer. déglu leen bu baax a baax li muy wax fii nag c'est intéressant déglu leen bu baax a baax li Ceddo di wax fii nee na sa baay mënta dee 6 mois déglu leen de ma digtani leen lan la fi bëgg a wax déglu leen bu baax. dégg nga poto bi daanu nga naan bàyyi ko fi defoon nangam ak nangam demal nga joyanti poto bi defar ko ba mu jekk bàyyi dee na l'ancien régime c'est fini si vous. Ceddo moo muus te mën a manipuler xool leen ko fu mu ko jëlee nee na dara am xay yu du weesu bàyyi dee na dara am nga ne bàyyi ko fi sampoon benn bant bàyyi ko fi sampoon yow joyantil bant bi mooy tey état bi fi nekkoon ñoom dañoo ñëw jéemuñ ci mbënd mi dara
jël xaalis ba ñu waroon dugg ci mbënd ñu lekk ko kon ñi nga xam ne ñooy ñëw gouvernement bi fi nekk warta ñëw tey instant toll ni naan lii ni fi am ni gouvernement bi fi nekkoon moo ko fi bàyyi pour lan bi du ko wax xanaa du yéenay toog na l'état c'est une continuité xanaa du yéenay toog na l'état c'est une continuité yéen ñun lan la ñuy continuer lan la ñuy continuer lan lii la ñuy continuer bu ñëwee duñ ci wax bu fekkoon ne yéen defu leen ci dara jéemu leen ci dara génnewu leen ci xaalis bu boobaa buñ ko waxee da ngeen nekk carrément ah ñi kat defuñ ci woon xaalis kon jarul wax jël leen xaalis bi nga xam ne moo fi nekk ngeen def ko ci mais seen gouvernement yéen yow Thierno Moule seen gouvernement dafa ñëw wax nekk carrément jël na 43 milliards def ko ci li nga xam ne mooy assainissement Touba léegi ana 43 milliards yi je demande tout simplement ana 43 milliards yi nga xam ne moom la Macky Sall ñëwoon wax ko ba Serigne Bass taxaw wax ko ne carrément ne Macky Sall dugal na ko kon ñu ngi koy jaajëfal parce que ñu ngi def góorgóorlu bu baax a baax ci assainissement wu Touba konoon Touba dina taaye nii Thierno Moule génn ci li nga nekk. des comptes à régler avec ces gens-là mais essayez de le faire na tege ci yoon rek na tege ci yoon rek na bu mu doon un règlement de compte politique wala leneen ku ngeen jàpp ne li mu yoroon wala li mu doon def tegu ko ci yoon. léegi ban règlement de compte politique déglu bu baax a baax tey bu état bi ñëwoon tey ne dafay def audit ci 43 milliards yooyu ñu wax ne moom lañ dugal ci assainissement Touba bi tey bu defoon audit tey ne 43 milliards yooyu fan la jaar barke alxuraanu karim ponkal yu bari nañ daanu ponkal yu bari nañ daanu parce que dinañ leen laaj 43 milliards yi année mu fu ngeen ko dugal barke alxuraan code de contrôle yi buñ toppoon 43 milliards yooyu ay ngeen di maami ponkal dana daanu naka ngay ñëwee yor gestion wu dëkk nga fekk ña fi nekkoon nga war a def l'état des lieux ñu ne la non bul ko def naan ko bàyyi ne la parce que loolu jàll na ñu demaat ci leneen kon daal Sénégal daal ñun ñooy def ñun ñooy alalu baytil maal quoi ñun su population bu ndaw bi ñun daal ñooy imbécile yi ñun daal la ñuy jël gars yi leb xaalis ci suñ tur wala dagg ay li nga xam mooy impôt jël ko dugal ko ci mbënd mi ay quelques personnes séddoo ko léegi après ñu croiser la bara toog quoi ne noonu duñ ci wax ne duñ ci wax quoi man loolu damay ñaan son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye di ñaan li nga xam ne moom mooy les corps de contrôle le ministre de la justice pôle financier yi nañu def audit ci 43 milliards yooyu ñu wax ne dugal noonu nañ ko ci mbëndum Touba bi ñu xool 43 milliards yooyu fan la jaar ministre ba nga xam ne moo nekkoon ministre tutelle bi ñu xool direction xool waa ONAS wala fu ñu dugal xaalis bi wala ñun jox xaalis bi ñu topp leen benn par benn bu fekkee ne xaalis bi fi ñu ko dugaloon li ci des nañ ko génne bu fekkee ne surfacturation la ñu def ñu jàpp leen ñoom ñu jël xaalis ñoom ñu leen ci kaso bi parce que lii loolu 43 milliards bu ñu ko defoon ci dëkk Serigne Touba bi kon moom mii du fi toog di ubbi gémmiñ gu rëy geeg bakkanam bi di mel ne mburu mu fanaan konoon du fi nekk di wax konoon instant mi toll nii Touba weesu na fii nañ lijjanti xaalis bi fan lañ ko dugal tey ñun population Touba beeg ñëpp dañoo war a jóg ne lii nii am nii nañ ñu wax tey lan moo tax lii di am parce que newoon nañ dugal nañ ci 43 milliards nañ ñu wax 43 milliards yi fan lañ ko dugal loolu population sénégalaise moom ñoo war a jóg réclamer ko parce que dëkk Serigne Touba bi ñëpp ko bokk Serigne Touba bu muy def dëkk bi defal ko kenn dafa woo ñëpp nee na ñëw leen sama dëkk bi kon ñun ñëpp ñu sénégalais yëpp dañoo war a génn ñu taxaw tey réclamer 43 milliards yooyu noonu année fu mu dugg parce que suñu xaalis bu ñu waroon a duggal ci seen dëkk Serigne Touba bi la kon ñun ñëpp dañoo war a taxaw réclamer ko ñun ñëpp nañu taxaw réclamer xaalis boobu noonu 43 milliards ñu génne ko wax ñu fan la dugg la mooy problème bi wala da ngeen a ragal ay ponkal daanu ci am na yoo xam dafa yomb trop ay nit dañuy génne taxaw wax ay milliards buñ paree après ñu toog parce que lan parce que ay dafa rax ay doomu kilifa ay sëriñ dañ cee rax ci xaalis boobu noonu ñu doon wax ñaata forage ñoo nekkoon Touba ñaatoon ngeen dégg waa Touba di ñel ñoom dañuy jënd ndox ay citerne la ñuy indi te dëkk Serigne Touba bi am ay milliardaires yoo xam te dañ fay dem état di fa injecté xaalis boobu noonu yëpp ci lan lañ ko def fan lañ ko dugal fan après bu ñu waxee ñu ne non war nañ ko wax parce que nanga ma sam kuñ ci woo sa sëriñ nga xataraayu di daanu ay yësi
koo ci gis muy daanu ay gàngar yii Ousmane Sonko dafa bañ Serigne Touba nag bañul kenn Serigne Touba nekk fi woon pour xaalis dafay nekkoon pour dëkkam bii nu mu normalé ba la ñuy gis ca Màkka muy rafet ñu ñëw ci Touba gi fekk ko fa te loolu dëkk Serigne Touba ña koy def ay murit ña koy def mais état bi dañ ko war da cee war a jàpp bu baax a baax buñ ko defee noonu ñu def ko Medina Baye buñ ko jógee Medina Baye ñu demal ko fi nga xam ne moom moo nekk Léona Niassène buñ jógee Léona Niassène ñu dem fi nga xam ne moom mooy Tivaouane buñ jógee Tivaouane ñu dem Thiénaba Seck buñ fa jógee ñu def Yoff Layène def Cambérène dem fépp cité religieux yëpp ñu def ci xaalis defal ko moom mu rafet parce que ñooñu la ñu am mais boo ca dugalee xaalis ñenn na koy séddoo après ñu toog France daal di xëddem ñëpp toog bu ñu waxee tey ñoom sëriñ si ñoom c'est des intouchables te dañuy taxaw naan la noonu Serigne Touba amul woon poche Serigne Touba bëggu doon xaalis parce que xaalis taxu ko woon a jóg bu fekkoon nag xaalis kese la ko doon mu collaboré Touba bi toog fii nii xaalis Touba bi di ko jox xaalis muy doxal ko Touba bi li mu bëgg mais bañ moom moo tax te instant ñuy dem di màggali ji Touba bañ ngam bañoon ak ca la mu nekkoon taxawaay ba mu taxawaloon suñu borom moo waral te instant ñun ñëpp ñuy fëx di dem Touba pour màggali kon lan moo tax tey dëkk kooku noonu tey instant buñ ne dugal nañ fa injecté nañ fa tant de milliards te assainissement ñuy xëy suba gis dëkk bi di fees dell ak ndox qu'on se dise la vérité dëgg du rombi nopp buñ ko waxee nag ñu ne non dañoo bañ dëkk Serigne Touba bi dañoo bañ doomu dañoo bañ Serigne Touba dañoo bañ nangam bàyyi leen di jël nit ñi di leen doo ci kaw Serigne Touba Serigne Touba lu leen fi waroon a bàyyi leen fi ay xasida bàyyi leen fi dëkk bàyyi leen fi lépp yéen a war a góorgóorlu nag ñun ñëpp ñu góorgóorlu parce que màggal gi amul tijaan amul chrétien amul xaadar amul layen ñëpp fay tase ñëppay def Ila Touba taalibe cheikh yi ñëpp daw taalibe Limaamu Laay ñëpp daw waa Tiwaawoon ñëpp daw ñëpp dem murit yi ñëw bendel gañi xaalis boobu ñuy wax ne ñu ngi ko fay dugal ci assainissement lan moo tax tey sax buñ ko gisul duñ ko audité lan moo tax ba woowuñ ko audité ñan ñoo yor xaalis bi mais ministère la woon bu ñu débloqué xaalis ci ministère lañ koy jaarale ay ministre tutelle la xaalis bi dafa am fu muy jaar dafa am fu ñu koy jëlee débloqué ko ci kaw mu jaar ci suuf ñi ci war a jot ci matériel yi ñu ci war a jël ñu jënd ko nañ topp chaîne boobu noonu ñu xool xaalis fa la dugg loolu mooy dëgg boo leen ko waxee loolu mooy dëgg ba nga wax loolu mooy dëgg man nag li ma bëgg a wax dinaa ko wax loolu dañuy ñaan son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye lii dafa war a jeex lii dafa war a jeex 43 milliards yooyu noonu li ci des buñ ci dindee dara bu desee ñu dolli ko ci Cheikh Tidiane Dièye mi ci ministère am bii mu gën a yokk balaa déwén Touba xaajaatu buñ ne 100% 95% wala 90% Touba yëpp dootul taati lépp ñu centré ko ci bassin de rétention yi gars yi di béy noor di béy nawet jeunesse su Touba bi am ñenn ñoo xam ne bay la ñu xam ñoom ñu dem bay xaalis bu ñu am revenu bu ñu am bu leen neexee ñu dugalaat ko ci dëkk bi loolu la ñu gëm mais pas ay nekk fi di layam bi la ñuy baax dañ leen demal ñu kon ne vidéo bi caaxaan rek lay def. teg leen ko ci yoon amuñu ci benn sentiment ci loolu suñu yoon nekkul ci loolu suñu yoon ci lim ne mooy doxinu réew ak lu koy jubal ak lu koy teg ci yoon loolu nag ngeen diggee situation bii nii situation bu doy waar la encore une fois. ñun ñoo ko diggee ñun ñoo ko diggee situation bu doy waar la mais bien sûr Ousmane Sonko son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñoo ko diggee te ñu ngi def seen kem kattan pour Touba mbën na dootu fa amati mais 1 an 10 mois munoo régler lépp Ceddo est-ce que yow tu t'entends parler si je gère naa la bu baax waaw da nga tardé moom te da nga tardé mais t'inquiète noonu la des fois mun ci ñàkk mais li ñu diggee ñu ngi koy def dañoo am ay plan ñuy teg pour régler dëkk ba pour Touba mën a ndox mi mën a jugee fii jëm fii defar ay bassin de rétention yoo xam ne def ay ngandimaami canal yoo xam ne ndox mi bu ci duggee day dem niveler lépp mu mat dem ca bassin de rétention yi ñu centré fa ndox mi yëpp Touba danañu dem ba li nga xam ne mooy màggal gi doonatul nekk ci li nga xam ne moom mooy ci biir nawet bi parce que affaire bi lay arrière dina jóge août ñëw juin jóge juin ñëw di yéegaat di yéeg noonu lay événement yi di doxe parce que day arrière
léegi daal yéen da ngeen di toog wax seen lu leen neex après ngeen du kenn du leen tontu da ngeen di caaxaan rek. ñu ngi koy suivre nag. yow tous nga suivre yow ku la dégg ngay wax xam na yow gouvernement bi li muy def suivre ci dara parce que li nga wax ni ay waxu caaxaani képp nga fi wax ay caaxaani képp nga fi wax comme ni ñu koy waxee yow ça montre que ni carrément yow tu ne suis pas les actions du gouvernement yow xamoo sax Touba instant bi ñu toll nii ministre bi lan la ñaata alal lañ fa injecté tey li ñu injecté Touba Kaolack bëggoon na ko am Saint-Louis bëggoon na ko am feneen bëggoon na ko am mais li tax ñu njëkk Touba parce que Touba dafa nekk dëkk boo xam te isam Sénégal yi dañ ko bokk mu nekk 2e ville du Sénégal en démographie peuple na tey loolu noonu tey bu ñu ko defee tey isam Sénégal yëpp ci war a kontaan yow sa bopp da nga ca war na kontaan boo demee ba gis bassin de rétention bi yow loo mën a wax loo bari wax boo gisee bassin de rétention bi nga gis tey isam yenn travaux yi ñu fa def ci 6 mois barke alxuraan nga war a am ngor. ak ña nga xam ne wax nañ ni indil lañ leen ndox ñoom nee nañu commencé nañoo am ndox yow nga war a satisfaire sa carrément ni ñii kat li ñuy def ni buñ ko dakkalul d'ici 5 ans mën na day jeex Touba mais yéen xamu leen gongo xamu leen baax na xamu leen macha allah encouragé nit xamu leen ko xamu leen encouragé nit xamu leen encouragé nit à chaque fois ci lan ngeen di nekk. ci tey instant nii noo baaxul dara baaxul kañ ngeen di taxaw wax ne que carrément ne non instant nii puisque lépp baax am na loo xam sax mi ngi baax macha allah bu tuuti baaxee ngeen na baax na continuer leen redoubler leen d'effort tàccu nit ñi ne leen macha allah bien vrai que ne lépp matagul te xam nañ ñi fi jàlloon bu fekkoon ne defoon nañ effort ci li ngeen def nii yéen bu ngeen ñëwee du ngeen fekk lii ngeen tàccu leen ne leen macha allah. bien vrai que àndu neen ak ñoom mais tàccu leen ngeen xamal leen que carrément li ngeen def continuer leen ko macha allah dina baax mais xamu leen loolu li jëntiwu leen loolu yéen à chaque fois yéen a ngi xool ndax ngeen di tiire ci li ngeen di tiire yéen xam ngeen ni du dëgg à la fin sénégalais nag moo xamul yee laa gis nga bu fekkoon ne tey essence son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye daa ñëw tey topp nit ñi di jàpp di dugg ci kaso bi dina am ñenn ñoo xam sax xamul lu ñuy wax xamal la ñuy wax non war a ko woon a def parce que même xaalis fekkee sàcc nañ xaalisu réew mi sax jarul ñu leen di jàpp biñ commencé jàpp ay Farba Ngom lan lañ doon wax ay non ay champion économique la ñuy jàpp ku dóor xaalisu réew mi duñ la sàcc duñu nokk ci kaso bi ku dóor xaalisu réew mi ci kaso bi nga jëm dañ laa war a dóor ci kaso bi parce que foofu ngeen mérité lu ñëpp bokk ku ci nekk la ca war a jël sa wàll mais lan la ñëpp bokk benn affaire ngeen bëgg a ñëw ku ci nekk tey samp ci comp ko yóbbu sa famille bu affaire yi jeexee ñu ne bu jeexee jeex na delluwaat leen ci la ngeen nekkoon ñeneen ñi fi ñëw nañ raxaat seen bopp décarcassé waat léegi Sénégal yi nga xam ñooy fay impôt ñooy di liggéey ba dee mënuñoo sax am kër gu baax à la fin nag à la fin utiliser leen seen maay ni gars yi maa ngi jégalu bu baax a baax ma jël quelques personnes rek te moom dama koy teel a dagg mooy loolu ma jël quelques personnes ñu waxtaan tuuti rek benn 30 minutes après ma fay tey mooy loolu. lépp lu ngeen mën a def lu dul ne état bi bravo macha allah redoubler leen d'effort ñun ñu ngi seen ginnaaw ñu ngi leen di jàppale képp ku ko deful barke alxuraan naa fekk nga man maa ko wax man képp ku ko deful naa fekk nga parce que état bi ñun dañ leen a war a encourager merci beaucoup dañ leen a war a encourager tàccu leen ne leen redoubler leen d'effort yéen a ngi góorgóorlu parce que fi ngeen fekk dëkk bi métti na endettement bi doy na waar investisseurs yi dawoon nañ parce que dëkk bi insécurité moo fi amoon stabilité amutoon ci dëkk bi ngeen tàccu leen leneen macha allah loolu ngeen waroon a def mais pas fi ngeen toll nii critiquer pour critiquer wax pour wax à la fin nag da ngeen a nekk ay baadoolo ngeen. Sénégal lii rek moo tax mu yéex a avancé barki alxuraanu karim lii kese moo tax mu yéex a avancé mais bu fekkoon ne nit ñi dañoo reconnaissant barki alxuraan yàlla tegg nañu fii bu yàgg mais reconnaissant wuñu yow nga ànd ay nit ñu yàq dëkk bi sàcc alal ji lañu waxoon na ci lañ ci defoon ci ay milliards ci mbënd bi dara feeñu ci gisuñ ko
ñee ñëw def fi benn un an et quelques mois nga bëgg par force kut ko kut yow li nga bëgg par force lépp daa war a yemb daal dañoo war a mel ne Dubaï fenn waratul am ndox mi daa war a toog parce que dëkku Diomaye Sonko la ñun nañu fexe ba nu ñu jéemee rek jël Sonko rek dóor ko ci kaw Sénégalais yi parce que moom moo ñu yàqal suñu balaxal ma daggañ nekkoon loolu ngay jéem a wone di loolu kese ngeen fiy jéem a wone parce que yéen doon jëriñu ci nguur gi ñun jëriñu wuñ ci ñun nag ñu ngi ci commencé gis suñ bopp ci naka lañ ci gisee suñ bopp mooy am na ñenn ñoo xam ne yàlla mi ngi dimbale ñoom ñi ngi jot ci gouvernement bi gouvernement mi ngi leen di dimbale ñun loolu suñu fierté la ñun donte ñun amuñ mais ñeneen ñi buñ amee kontaan nañ man boog barke alxuraanu karim bu fekkoon damaa soxla 100 000 francs ci gouvernement bi ma gis na beneen aram soxla na 100 000 francs gouvernement bi jox ko 100 000 francs man dama ciy bëgg damay xam ne man dinaa ami puisque aram mi nga xam ne maag moom ñoo bokk kaa aram am na man damaa war a bëgg ci aram bëgg bi am bi mu am ma xam ne ñii buñ jógee ci anam dañuy ñëw ci faa bu faa amee man dinaa am kon loolu mooy dëgg mais ay caaxaan kan ngeen koo ci gis muy layam takk ngan di maami baylaat sol ngan di maami turki njaareem xëbëri yor benn 35 ans 45 ans bëgg a def sa bopp pas retraité sa àdduna toog muy dox ñu lay jox ngay dem di jege borom alal yi naan leen ay Serigne Touba nee na ñuy xalangoo ko përie ka def fi dof te Serigne Touba santu leen loolu ngeen yaakaar loolu mooy àdduna jël leen ngeen toj seen xutu xale ngeen liggéey Serigne Mountakha bi mu ciy toll barki Seydina Mohamed dama ko xam man pencum Serigne Bassirou laa doon foowe Serigne Mountakha fa la doon nekk pencum Serigne Bassirou bi nekk Kaolack ku nekk Kaolack boo duggee Kaolack boo fa ne cëpp ci Kaolack foo mënti taxaw boo ne pencum Serigne Bassirou laa jëm yóbbu la te kooku mooy wajuru góor ki nga xam ne mooy Serigne Mountakha buñ doon dem Poroxaan fa la ñuy daje ñoom ñëpp Serigne Mountakha bu Poroxaan jotee boo demee Poroxaan fa nga koy fekk mu nekk benn nit koo xam ne dafa gëm Dóor waar mais léegi mag la moo leen gënoon a doon koo xam ne dafa bëgg ay yow ñun xam nañ ko xam nañ njaxlaf bi mu njaxlafoon am yaram taxaw sigi ñu gis ko bu baax xam ko moo tax ma léegi bu gisee mu mel nii sama yaram day daw ma ne góor yàlla dëgg ngi nii kii ñun ba ñuy nekk xale di ko tiim faas yi weex tal mu taxaw sigi bu taxawee jàkkaarloo yow nga ne kii góor yàlla dëgg ngi nii mais léegi mag la mais yéen koo ci gis bi mu amee seen âge yéen barke alxuraanu karim xoolal ci liggéey sëriñ bi rek la nekkoon nekk ci boppam mais tey yéen ngi nii koo ci gis moo la gën a bëgg lu yomb sol ay ngandi maami mbubb ngandi maami caay xabar yaakaar ne carrément loolu mooy àddina wala ñu yab de. loolu li nga doon wax sànq ba tey di ko waxee fit fulla ak jom parce que genre nit ñi il faut ñu dénoncer leen te yàgg nañ ko def bi nekkee opposition ba tax nag ñoom duñ ñu baal mukk xam nga Pastef dafa am ñu doon wax te ba léegi day feeñ mooy nitu système buñ doon xeex mooy waa toog muy dox bokk na ci genre yi di fen muy dox di def chantage muy dox parce que ñii ci chantage la ñu ëpp ci lu ñuy dund quoi mooy dañuy nekk ci kër sëriñ si ñu ngi Touba ñu ngi Tiwaawan ñu ngi fépp nag foo leen dem da nga leen fay fekk ay nit lañ yoo xamante ni dañuy créer seen lobby jàpp ne war nañoo dundee tariixa bi ci leneen la ñuy nekk bu wuuteeg sax yoon bi nga xamante ni paa yi moom lañ tracé woon pour nit ñi war cee nekk ci leneen la ñuy nekk ay dóorkat lañ ñoom ñooy toog boo demee Touba ñoom ñooy toog def lobby bi di wax ñoom ñooy wax kan moo bëgg Serigne Touba ak kan moo bañ Serigne Touba boo bëggee nag ñu boole na ci ñu bëgg Serigne Touba xam nga sa diggante ñu defar kook taalibe yi da ngay dox ci ñoom li ñu bëgg waaw mooy da nga leen di jox ay alalu réew mi di leen jox suufu réew mi jox leen passeport diplomatique bi réew mi boo nekkee au pouvoir ñoom yooyu ñu bëgg nga jox leen waaw su ko defee ñuy dund muy nooy boo deful. seetaan leen TFM rek ban créé attentat ci réew mi parce que ni ma leen gisee nii attentat neen ko créé ci réew mi ngir yéene Touba musiba ak yéene état bu bees bii fi nekk musiba parce que seen mbir jàngat naa ci ñaar dañuy xeex Touba nëbbunu ko dañuy xeex état bu bees bi nëbbunu ko parce que Assane Gueye seen pa boobu nga xam ni mën naa ni la jubóowul ak boppam jubóowul ak benn jeune bu baax ci réew mi ndax fii la doon toog di saaga jeunes yi moo jëkk a toog bërkaati démb di ree ni bu tawaatee de di leen abal suñ barab ba ngeen màggale fa boole kooki ree di saboté ngir lan bëgg ñu ni état bii fi nekk dafa échec ci inondation bu Touba. Assane Gueye tey bu sañoon màggalu Touba gii Touba gépp ngi féey akum ndox ban naan fan la ñuy màggale màggal gi bu ko defee mu ne
état bu bees bi échec na kon Assane Gueye mi ngi xeex waa Touba di xeex état bu bees bi amul problème waaye nag li daj dëpp gi mooy ñu créer ñoom seen i fausse information